asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di teg seen loxo nuyoo bi gën ci nuyoo yi muy nuyoo lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ñaan borom bi subhaanahu wa taala suñu kàddu fekk leen ci jàmm mbokk yi comme niñ leen koy defale saa yu nekk ni ànd ak yéen ci gént yi di ko bokk di ko jàngat ak yéen donte gént day mbir moo xam ne mbir moo jafe-jafe la te da ci am yoo xam ne ñuy tudde an-nawaadir la mooy yoo xam ne day pireem day jafe wala benn ci ñi nga xam ne seen gént ñaara di soppiku noonu ñu ko gént rek noonu lay amee yooyu it bokk na ci waaye tey dañ leen indilaat gént goog nit ñi dañ koy laaj muy gént géej moo xam ne ci wala di ko gis lu bari wala géej gu mer maanaam géej gu mbëm bu fees del mer te wala ngaan bay daanal kër yi wala sax nga gént di ci tàng di naan wala sax nga gént géejug deret wala nga gént géej gi fer wala nga gént naan géej gi bam jeex tàkk yooyu yëpp am na ay tegtal yu muy junju mbokk yi ñaare li may faral di njëkk rek mooy bu fekkee koo xam ne ñaare day liggéey tur yàlla ba gént géej gu wala ngaan ba yegg si ci moom ñaare loolu dana tekki ak ijaaba bu fekkoon lu muy ñaan la ijaaba la dana tekki it wërsëg waaye bu fekkee ñaare koo xam ne dafa nekk barsax nga gént ko mu lab ci ndox kooku ku ñu war a ñaanal la ku ñu war a dimbali la ndax ku nekk ci jafe-jafe la ba tey bu fekkoon ne koo xam ne dafa tëdd ci lalu tawat nga gént ko mu lab ci ndox loolu tëraay bu yàgg la tawat ju yokk la yu mel noonu it laaj na sarax ak ñaan nga bàyyi sa xel bu baax ba tey bu fekkoon ne koo xam ne ku ne ci kaso la mën nañu téye ko fi barab nga gént mu lab ci ndox moom it dana tekki ay jafe-jafe yu yokk ci moom mbokk yi ku gént jéggi géej maanaam gént moom nuna la lay dëkk ne nga gént jéggi géej jàll ci meneen walla loolu dana tegtale jéggi ci ay jafe-jafe ak am tiit loolu ñaare dana koy tekki ba tey ku gént tàng ci ndox di ko naan wala ñu tàng ndox jox la ci ndoxum géej jox la nga koy naan loolu yiw la dana nekk wërsëgit loolu lu baax la doonte ndoxum géej dafa wex ci biir gént nga koy naan muy wex loolu njariñ looy am la ba tey ku bari looy def istighfar lu bare bare léeg-léeg mën nay tax ngay gént di sangu ci géej ndax loolu day raxas maanaam ay jéggal la ay bàkkaar ba tey bu fekkoon na koo xam ne ku nekk ci jafe-jafe la gént sangu ci géej loolu dana tekki jafe-jafe yuy teggi ko ba tey gént géej gu fer mën naa tekki dëjub kilifa mën naa tekki bekkoor mën naa tekki it ak folliku yooyu yëpp da koy tegtale géej gu fer nag mooy géej gu dem ba ndox mi jeex tàkk yooyu da koy tegtale ndax géej bul fàtte ne mën naa taxaw taxawaayu nguur mën naa taxaw taxawaayu kilifa
kon yooyu yëpp mën na ko tegtale ci gis géej gu fer muy nattu wala kilifa gu fi bàyyi ko wala nguur guy folli ko. ba tey gis géej guy bëbbu fees dell du tuuru bay wala nga di daane kër yi, loolu ñaare foo ko gis dana tegtale fitna, dana tegtale coow, dana tegtale musiba ci lu gën a bari. bu fekkee da nga gis géej nag sa kër, loolu kuy liggéey tur yàlla dana koy tegtale. ngeen gis géej sa kër, ba tey ngeen di gis géej sa kër dana tegtale kilifa gu mag gu fay gane si buy ñëw, dana tegtale alal ju bare bare, dana tegtale ak ubbiku, dana tegtale mbooloo ndax mu bari. bu fekkee da nga gis nag géej goo xam ne lu mel ni géeju deret, géej goo xam ne dafa soppaliku deret, loolu mën naa tegtale deret ju bare bare juy tuuru, fitna, coow, naqar, ñaare lu gën a bari. boobaa laaj nay sarax yu rëy a rëy ak ay ñaan yoo xam ne suñ borom fonk ko. ndax ñaare nit ki yàlla da koy wan li muy dund wala luy bëgg a xew ci ay mbiram, wala luy bëgg a xew sax ci dëkk bi. yu bare bare nit ñi ñoo ci dul am seetlu rek, wala ñoo ko dul xam, waaye yu bare bare yu bëgg a xew borom subhanahu wa taala dina koy junj nit ñi ba xam ne bu amee ci ngay soog a xam ne xañ na lii lañ la doon wan, fekk boobu misaaloon nañ la ko bu yàgg ci gént. am na mbokk yooyu nag rawatina ci jigéen ñi, gént yi yoo xam ne day tegaloo lu bare nga bàyyi sa xel ci ne léeg-léeg rab daf koy def. waaw léeg-léeg bu fekkee sa rab day rabu ndox, man ngay gis lu bare bari di ko gént lu bari géej, wala ngay gént lu bari ndox, wala ngay gis lu mel ni jaan di ci génn, wala jësit, wala xel yu demee noonu. léeg-léeg sa rab bu dëkk ci ndox mën na lay feeñoo lu mel noonu. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci gént géej. loolu fi jàppale tey li ciy jumte ñu jéggalu ko, li ci di aw yiw ñu bokk ko te sant ko borom bi subhanahu wa taala. kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.